yonewuma won defena ay photo goudi la la envoyé won j'étais lèr ñaar rek ma yonne non nga na moy tan amul problème la len jël ci di ngi jël ci bo jël ci rek ñu tollu rek def la len jël ñu mëna am deug gën tra ngeen téla tol yeen wa Dakar même gis nga dobo ni lañ mel bala ñuy jinn duñ jël gën tante bu yépp fess ah lool mom baax ñi ñew xol ñi taxaw ñi ñuy wutal fu ñu toga ñi di la méré la dañ nan da ngay tok ba paré wa Dakar bu ñew ñu lay yëkëti les cuisiniers organisation après mom ngay sonal parce que do mëna yëkëti kenn pour ñen ñi tok gambien kessa ñoo am farata ñoom moom lepp farata gis nga ñuy togal do ñu wa gambi la timis yek nañ seen reer bien sûr baguette bi da rafet torop sax li mo gëna noppal xamni do tébi ni da doon metti ci sonu li bu la nexé sax tek dem taxaw na la Thank you.
ila ñing kumba hey alta acha alabra alta acha Come on, come on.
خليل خليل شغل فوفو لا لا تك براوي لا ما سنتا مبلا تودي خليل خليل ايدار مي غاني Thank you.
Yeah.